لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أجب دعاءهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابه الخيرة. taalibe xidma rek moo koy jariñ bunti xidma yu yaatoo ngi nii mu di ñaari ziyaare yi ñi amal jagleel ko saaxibil faydati tijaaniya mawlaana qutbul irshad wa gawsil ibaad al cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ziyaare dugub bi ñi jàpp ko juróom-ñeenti fan ci weeru maamu koor ci atam 1445 di tolloog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 bataaxal bi jugee ci al imaamul akbar imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé yal na fi yàgg ta ànd ak wér mu bind ko dëppoog seeg mbooleem magi muqaddam yi ka ca jiitu di Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Serigne Mbaye Niass Kër Madiabel Cheikh Baye Fall ibnu Cheikh Ibra Fall Medina Baye ak Cheikh Ahmadou Boucar Niang Taïba Niangeen Cheikh Ibrahim Ousmane Ndiaye Medina Baye ak njabootu Cheikh Alhaaji Omar Touré Ndofane ak njabootu Ousmane Thiam Kër Madiabel ñi leen di yëgal te di leen di woo ci ñaari ziyaara yi ñu amal ci Medina Baye jagleel ko Mawlana Qutbul Irshad wa gawsil ibaad Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye bu njëkk bi di ziyaara dugub bi ñi jàpp ko juróom-ñeenti fan ci weeru maamu koor ci atam junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom di tolloog ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 ñaareelu ziyaara bi di ziyaara bu mag bi jàpp neen ko juróom-ñaari fan ci weeru ndeyu koor atam junne ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom tolloog fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier 2024 ci Medina Baye taalibe yi soppa yi buntu xidma bi ubbeeku na ñiy defal ziyaara ku mat a defal ziyaara saaxibil faydati tijaaniya mawlaana qutbul irshad wa gawsil ibaad al cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mbokk yi ziyaare bu dee jëmm la xidma mooy ruuxu gi ñi ngi leen ciy woo mu di ziyaara dugub bi ak ziyaara bu mag bi. ziyaara bi nag mag ñi ko façon yàlla rek moo leen boole woon ak bàyyi ñu defar ko bàyyi itam lu tax mu nangu ko mooy xam ne ci yàlla rek lañ jëm moo tax mu nangu ko loolu nag ba léegi moo fi nekk. bu ko kenn tardé. allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.